أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب البيت والعجب منزل الوحي والآيات والكتب بدحت نسمي بالحمد لله مفتتحا كما أتى في افتتاء الشكر والخطب وبالصلاة على الهادي أصرفه محمد أصرف الأهراب والعجم واجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نوير وقلبي أرسدا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci fiñ leen daan nuyoo muy seen émission bi ñuy tuddee daxwatul xaq fi sunnati xayral xalqi. tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nag Serigne Mountakha Mbacké alxalifatul am di taifatul muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. di nuyu Serigne Abdoulahi yàllay buur xalifab Serigne Mamour Diarra borom saam sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. mbokk yi xam ngeen ne ñu ngi woon suñu émission bii ñu tuddee ndaw ñi. suñu émission bii ñu bàyyi xam ngeen ne fi ñu bàyyee woon mooy ndaw loolu nga xam ne jaaroon na ci toolu pomu borom paa boobu daggoon ci dem ba bëgg a dog kooram xelam dem ci suma la tos aloona yow ma si naa ni naxim mu toog ne day xaar paa bi ba yàlla dogalee mu ñëw mu may ko mu ne ko sama doom ji nekk ci kër ga de laa lay may faaw dama la koy may boo deful lool rek duma la ko jéggal. bi yàlla dogalee loolu am ci seen diggante ba ndaw le dem ñu may ko biñ ko mayee bi ñu àndee ñoom ñaar ca guddi googu ci la borom ñeenti ngir yi sosoo mooy Abu Hanifa nga xam ne kon loolu lay jàngale ne ragal yàlla dafa am importance ci ndaw li ndax loolu rek moo mën a tax ndaw li mën a am li mu bëgg ci yoonu sunu borom subhanahu wa taala. tey nag ñoo di leen beneen sunu ñetteelu jotaay mooy Serigne Touba ak ndaw ñi. bu ñu nee leen Serigne Touba ak ndaw ñi ak li mu bind ci ndaw xëy na bu ñu demee ci tàmbali tërbiya gi loolu day daal di génn thème bi waaye bis dana ñëw danañu ci dikk. waaye lan la Serigne Touba bind ci ndaw ñi mooy téere bi ñuy tuddee Tazawudu Sixaar nga xam ne daf ko bind ngir yóbbalu ndaw ñi. waaye jubluwuñoo jàngale téere bi nag ba mu jeex ndax dafa am koo xam ne émission yi moo koy jàngale li jëm ci wàllu fiq moom moo koy jàngale te téere bi laal na ci fiq ku ne xam na loolu. ba tax na kon nañ ci jël benn ay buntu rek jàngale ci ni sëriñ bi waxee ci ndaw ñi ak ni nga xam ne noonu la war a jógee bu jógee ni mu war a mën a jaar yoon wi mën a jaar ngir yegg. téere bi nag sëriñ bi taalif ko ngir jagleel ñu ko moo tax mu ne sàmmaytuhoo tudde naa ko tazawdi sixaari yóbbalu ndaw ni ilaa jinaanillaahi jëm ci àjjana yàlla ja sil anhaari kay boroomi dex. mu ne téere bii dama koo way tudde ko tazawdu sixaar def ko muy yóbbalu ndaw ñi nga xam ne lépp ndaw loo xam ne jàpp na ci téere bi jàpp ci jëfe ko dana ko wommat ba tabbal ko aljana ndeem soob na yàlla. àjjana jooje nga xam ne bu ñu delloo ci suratu Muhammad wala ngeen dellu ci suratu Xitaal ni ko sunu borom nettalee àjjana dafa am ay dex yu bari bokk na ci ay dexam moom aljana am na dex goo xam ne dexum ndox mu set wicc la te teey waaye am na dex goo xam ne ci aljana dex la goo xam ne dexuk soow la waaye am na dex goo xam ne mbokk yi dexuk lem la waaye xam ngeen ne am na dex goo xam ne ci àjjana dexuk sàngara la mbokk yi sunu borom tudd ko moo tax suñu Tuubaa ne wa asalu dinaa ñaan allah yàlla rabbi kay sama borom alxaboole akuk nangu wa amma akuk wóolu wa safa akuk seel wa tabjila akuk màggal. mu ne maa ngi ñaan sama borom ak nangu waaye maa ngi ñaan sama borom ak mucc waaye maa ngi ñaan sama borom ak sell akuk sellal waaye maa ngi màggal sama borom lépp loo xam ne yàlla bind na ko maa ngi koy màggal te bëgg ku ko màggal waaye maa ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla na ma màggal man Serigne Touba. mu ne wa kaw na azan nas mi nekk na ci wile waaye xaayidan aji wommat la kulla man képp nga xam ne talaa jàng na ila sabili jëmale ko ci yoonam al aqwaami wa di gën ngaa jub. mu ne maa ngi ñaan sama borom subhanahu wa taala képp ku jàng téere bi yàlla na la wommat yéggale la ca sunu borom subhanahu wa taala ba lépp loo doon sàkku nga am ko. mu ne wa kaw na aku nekkam sahaadatu shibiyaani texeg ndaw ñi wa shiibi ak waxambaane yi wa shiibi ak way bijaawi wa subbaani ak waxambaane yi wa niswaani ak jigéen ñi. mu ne maa ngi ñaan sama borom téere bii nekk texeg ñëpp
képp koo xam ne jàng nga ko mu nekk sa texe mag ak ndaw góor ak jigéen ñi nga xam ne dañoo màggat ba ca bijjaaw ga téere bi na nekk seenu texe waaye téere bi na nekk texe bu waxambaane wi nga xam ne dafa nekk xale di màgg ba yëkkati ci ba jóg ci kaw téere bi na nekk texeem kon maa ngi ñaan téere bi nekk texe képp koo xamante ne ji jàng na ko mu ne wa aza lii awaanu insiraafi bokk na ci waxtu wëlbatigoo lil maraam ngën gi sàkkte wajjuhu ngir rabbi war wajjuhu rabbi ngir jëmmi sama boroom xaraadin mooy sama xemmemteef mooy jublu bi leen silaam ci lu dul genn dog mooy loo xam ne day continuer rek di dem nga xam ne ginnaaw bi mu jullee ci yonent bi salaatu salaamu daal di xamle nag li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy moom Serigne Touba amul jenn yitte yoo xam ne moo ko tax a jóg lu dul sunu borom subhaanahu wa taala yàlla la bëgg yàlla la xemmeem yàlla la sopp buy dox tam ci yàlla lay dox jëm moom Serigne bi. loolu nag nañ ci jàngee Serigne bi ak tawxiid ak gëm gi mu gëm yàlla ndax bi mu ñëwee jamono moom Serigne bi daf fi fekk jamono bu lëndëm jamono bu doy waar mu fekk nit ñëpp di xëccoo àdduna ñii di xëccoo buntu buur yi Serigne bi xam ne jamono kat yàlla moo ko bind mbindee fi ci nekk yàlla moo ko bind Serigne Touba ne nag kon damay wan jamono ginnaaw wan mbindee fi ginnaaw jëm ci yàlla maa nga xam ne moom lépp. moo tax mu ne jaawa su jéggi naa am naasa nit ñi wamaa ak la nga xam ne fii ay di naas nekk na ci loxoy nit ñi mu ne jéggi naa nit ñi ak li nekk ci seen loxo moo xam seeni njariñ moo xam seeni lor waaye ilaa rabbi naas jëm ci borom nit ñi wala maa wasal ba ma yeggee ilaa rabbi naas ci borom nit ñi moom yàlla axtaanii jox na ma nafxan naasi njariñu nit ñi wa kaffani itam fegal ma duran naasi seeni lor Sëriñ Tuubaa nee damaa jóg jëm ci yàlla bàyyi nit ñi ak li ñor waaye bi ma yeggee ci yàlla bi ma yàlla gërëmee daf maa jox njariñu nit ñëpp la yàlla yëkkati jox ma nga xam ne ku ñëw ci man rek da ngay jariñu njariñ la lu àndut ak lor kon ñun ñu ñëwee ci moom jariñu waaye kenn du loroo ci moom waaye amul lenn lor loo xam ne dana dox jëm ci moom sëriñ bi kon yàlla fegal na ko yàlla jox na ko lu ci loxo nit ñi ba pare ku ñëw jariñu waaye kenn mënu koo lor moo tax mu ne muxaddamatun lii lu ñu jiital la yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tastaxiloo bu leen soxlawoo anil hudaa lu dul njub wastaxiloo na ngeen soxlawoo bil ulumi ci xam-xam fastaxiloo na ngeen soxlawoo bil xifsi ci wattu alquran wa tilaawa ak jàng wajtani boo na ngeen teeg majaalisa saqaawa jataayu way texeet yi teeg mooy tandiku Sëriñ Tuubaa nee na bu ngeen jógee yéen ndaw ñi li ngeen di njëkk a jublu mooy lan na ngeen jub na ngeen sàkku njub te xam nañuy jube te ngeen mën a jaar te yoon wa ngir mën a jub ndax alxuraan wax na laa yadruku man dalla in ihtadaytum su ngeen jubee lu dëng ci yoon yi seen yoon nekku ci waaye bu ngeen dëngee lu yëngu rek da ngeen fax mu ne na ngeen jéem a jub te xam nañuy jubee bi mu paree mu ci tegal mu ne na ngeen sàkku ji xam-xam nañ sàkku ji xam-xam ndax xam-xam faaw nit ki da nga koy am ndax mooy tax nga mën a xam ni ngay jaamoo suñu borom tabaaraka wa taala mooy tax nga mën a xam say faratay julli mën a matale li nga bëgg mu ne na ngeen sàkku ji xam-xam mbooleem xam-xam yu baax yi tañ war koo xam na nga ko xam bokk na ci xam-xamu tawxiid xam-xamu tasawuf xam-xamu fiq ne lu ci nekk na ngeen fexe ba am ci bi yóbbal ba mën caa xam la nga xamante ni den ko jëfal waxtu woo ci toll rek dimanche fa nga toll rek la nga ca war a xam na nga ko xam jërul nag sax di jàng téere yi ba mu jeex waaye lu ci nekk boo xamee la nga ca war a xam la ci des boo demee laaj ñi xamul danañ la ko jéem a xamal nga jéem koo xam mu ne na ngeen jéem a xam-xam yooyu bu ngeen sawaree ngeen gën a continuer gën a xuus ci xam-xam loolu mooy tax ngeen mën a xam xatte hadis mën a miin alquran ba tey ngeen mën a tafsir alquran bu ngeen sawaree ngeen doon waaye xam-xam yi moom faaw ngeen jéem cee xam lu nekk ngeen am ci yóbbal bi mu ci jógee mu ne na ngeen jàng alquran wattu alquran jàng ko nee na alquran moom amuk jot ba man koo jàng sàggan ba mokkaloo ko moom nee na daray àdduna jëru ko nee na ngeen jàng alquran te jublu ci di jaamu yàlla waaw na ngeen wattu alquran mokkal ko di ko jàng waaye nag na ngeen ci jublu jaamu yàlla mu ñëwaat daan ne na ngeen moytandiku lan la ñuy moytandiku mooy jataay yi nga xam ne ay jataay yi way texee di la mbokk yi jataay yooyu lu mat a teey la ndax bokk na ci jataay yi marché yi dajaloo di wax lu sa yoon nekkut bokk na ci toog sa buntu kër ku la romb nga am ci moomu yoon bokk na ci toog ak nit te doo dolli koog moom ci dara kon dañ koy dugal ci bépp jataay boo xam ne di nga ci toog te mënoo faa dolli koo ci nit dara da nga xam ne jataay boobu moom jataay way texee lañ koy tuddee am na sax ba ci sunu bis yi nga xam ne dañ koy tudde sax ay màggal ak yenn bis ñuy woote di ñii ne dañuy woote seen bis da ngay dem ba ci biir
nga xam ne bis bi dara yàlla nekku ci ndax ki woote bis bi ngir di ko def intérêt boppam rek moo tax mu koy def te loola ndax te itam jëf ji inamal ahmaalu binniyaat lekkoon lal ca suuf mooy lan moo ko war a lal mooy dëgg ànd ak yéen a ju sell waaye bu ci loolu jógee rek day daal di nekk jeneen jamono joo day daal di nekk leneen loo xam ne yàlla taxu koo jóg mu ne walaa si moo na ngeen taxoog man ka nga xam ne laayee saalu du deñ xaabidan di jaamu li rabbihi ñeel boroom xaayidan di aji womat ilal xudaahu jëmee ca njubug yàlla ga Sëriñ Tuubaa nee na àndandoo nag mën ta ñàkk waaye bu ñuy wut àndandoo nee na nañu xool ki nga xamante ne jii kooku moo ñuy jariñ te ci moom la ñuy dolli koo ñu ànd ak moom comme àndandoo mën ta ñàkk ndax ku ne da nga bëgg ab xarit waaye xoolal ki nga xam ne boo ànd ak moom sa diine dana yokk ki nga xam ne boo ànd ak moom dana la yokk ci ragal yàlla nga ànd ak moom àgg na ci beneen la sax booy wut ab sëriñ boo demee booy wut ab sëriñ na nga topp sëriñ boo xam ne day jaar ca yoon wa di la wommat di la teg ci yoon wi kon sëriñ bi tànnaloo nañu ab sëriñ waaye bul gis koo gis rek muy dem nga jàpp ne sëriñ la bu ñu déggee ci ay waxam moom sëriñ bi ni muy waxee sax day mel ni kon nit ki mënta jóg sax jaar ci yoonu yàlla te amutub sëriñ faaw nga am sëriñ boo xam ne moo lay teete ndax léeg-léeg soo wàccee yoon yi mu mën laa orienté tegaat la ci yoon yi waaye soo ko amul rek man ngay jëf-jëf ji rafet ngay dem ba benn bis saytaane ñëw yàqal la kon nee na loolu nañ ko bàyyi xel mu ne fa kullu man képp ka nga xam ne baadara gaaw ne waxta sixaari ci waxtu ndawam ilal xudaahu jëm ci njub istiraaxa dana nopp waxtal kibaar ci waxtu magam nee na bi nga xamante ni xale nga yàlla dimbali la nga profité jóg dox nag jëm ci yoonu yàlla rek tàmbali di góorgóorlu ci julli jàng alquran jàng xasida fréquenté nit ñu baax ñi nee na bi nga commencé tàggat sa bopp ci loolu di góorgóorlu nee na loolu moom boo ko defee nee na sooy màggat moom faaw da ngay noppalu ndax day fekk sa cër yi lompañ na ci jaamu yàlla sonn na ci jaamu yàlla dootoo ci taayal fekk na nga tàmm naafila fekk na nga tàmm jàng alquran yàlla def na ci sa xol leer boo xam ne foo toogee seen saa sax waxtu jot te defoo ko da ngay am jafe-jafe mu ne waman tadaaraka képp ko dabaatal allazi la nga xam ne xat faatan na ko minal laxaa ci ay neen wa amarata mu dundal aw xaata waxtu ya bi tawbatin nason yi ci tuub gu sell wala iqbaay ak jublu ilaahi jëm ci boromam kon day faasa dana texe bil kamaali ci ak mat Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne da ngaa nekkoon waxambaane yàlla dogal sa waxambaane gi yëpp nga foo ko nekk ci ay caaxaan toppoo benn yoon sa borom nga dem ba yàgg sa xel dëppaat nga wëgg a góorgóorlu nag ngir ne man kat defoon naa bàkkaar defoon naa nangam ak nangam waaye tey jii de damaa fas yéene jaayante duutuma def lenn lu ñaaw wala duutuma ko wax damay fas yéene jublu sama borom dana jafe nag ndax bi ngay naw tàmboo woon jaamu yàlla léegi nag dem nga ba nekk mag sa cër yëpp làgg na ci mooy làgg na ci ay caaxaan bala ngaa adapté wu dëgg ci yow ci jaamu yàlla di julli nam ware na nga ko mane ndimbalul yàlla dëgg moo di nday fekk na booba saw yaram tàyyal na soo bëggee toog ngir jaamu yàlla da ngay am jafe-jafe léegi nag mu ne kon dem nga ba loolu dal la nag sàggante dikkal na la Sëriñ Tuubaa ne nag nga jekk ba yàgg nag nga wëlbatiku daan ne man ka tuub naa fas yéeneetumaa def lenn lu ñaaw léegi nag fan laa jëm man yàlla rek laay jublu nee na yàlla jéggal la say bàkkaar ba pare nag tuub goo xam ne dootoo dellu ci mukk ci la nga nekkoon tuub gu sell lay nekk léegi nag nga jublu yàlla Sëriñ Tuubaa nee na kon de da nga texe nee na foo mën a jaar daal da nga texe moo tax mu ne haakum na ngeen jàpp nasihati sama laabire gii lakum ñeel leen fa taraboo kon di ngeen tonewu mooy bénéfice u duniyaa ci àdduna wa oxra ak ci àllaaxira maal xaw mi ànd ak gaa yi nga xam ne af lonoo texe nañu Sëriñ Tuubaa nee na lii ma leen di dénk yéen ndaw ñi su ngeen ko jàppee te jëfe ko nee na di fu ngeen mën a jaar day da ngeen texe te itam ëllëg yowmal xiyaam danañ leen boole limaale leen ca gaa ya nga xamante ne ji dañoo texe woon mbokk yi Sëriñ Tuubaa aku mbaaxam bi mu ñuy jàngal ndaw ni mu war a mel Sëriñ Mudu Mustafaa taawam man nañ ci jël exemple daane wax ne wër di wuti xame nekk ci luñ xam da koo gën a wóor daan ne Sëriñ Tuubaa mooy sama waajur dégg naa ngërëm moom ay yoon waaye juba ma doy dégg nga nee na Sëriñ Tuubaa mooy sama waajur dégg naa ngërëm moom ay yoon waaye jub moo ma doy Sëriñ Fàllu doomi Sëriñ Tuubaa la benn bis mës naa fekk Sëriñ Tuubaa mu toog mu ne ko damaa bëggoon nga abal ma ab mun jiib Sëriñ Tuubaa laaj ko lu mu ko doyee mu xamal ko ne ko daa am benn baatu arab boo xam ne daf ma ma bëgg ko cee xool sëriñ bi ne ko duggal ci biir nga xool ko Sëriñ Fàllu dugg gisu ko Sëriñ Tuubaa ne bëreet ak moom yëkkati ko jox ko may ko ne ko Fàllu Mbàkke mu ne ko naam mu ne ko damaa bëgg
nga xoolal ma baatub xuddan ci téere bi. Sëñ Fallu bi muy xool di xool ba yem ci baatub xuddan bi bëgg a wax Sëriñ Tuubaa ne ko Fallu Mbàkke dara matumaa wax xam nga li muy firi xam naa li muy firi adduna lépp lu fi waaye di seet lu dul baat boobu ab saay-saay la ko ëppale tammi ngeeg moom ab saay-saay ak njub rek la amul. nga xam ne kon kooku moom ay doomam jàngale nañ lan mooy yoonu njub ak nit ki nu mu fay war a mën a jaare ngir war a mën a jariñu bi mu paree ne ko Fallu Mbàkke ndax xam nga garabug ron mu ne ko waa xam naa ko ndax moo nekk ci atti bi mu ne ko ndax mos ngaa dégg xale yi wàcc leen ron gi mu ne ko déedéet lu ko may ak njub mosoo gis xale buy ñàpp ak ron daanaka guy gu daara ci la tef di jàng yéeg kon nga xam ne loolu ay njàngale la yoo xam ne doomu aadama bi war na koo bàyyi xel bu baax a baax te gën a sécurité jikkoom gën a sécurité ak dundam gën a ragal yàlla subhanahu wa taala ndax nit ki lu mën a nekk ci moom amul lenn lu ko gën a màgg ragal yàlla yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaha bi qalbin salimin ëllëg yawmal xiyaam nit ki buñ la dencee ci bàmmeel tey kan moo fa mën a jariñu mooy xol bi nga xam ne dañ na ci kàcci rambaaj trian yàqub der loolu rek xol bu set wicc rek moo mën a dindi nit ki situation bi nga xamante ni ji am na ko ëllëg buñ ko dugalee ci biir bàmmeel te mbokk yi sunu borom subhanahu wa taala yàkkamtiwul dara xanaa xamuleen ne mbokk yi yàlla ñun suñu junni at benn fan la ci sunu borom subhanahu wa taala benn junni ñun suñu junni at benn bis la te ci maam ci yàlla kon yàlla ma nga toog fa mu toog rek yàkkamtiwul dara kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax te gën a góorgóorlu ci sunu diine te bañ a jël diine ji nga xamante ni moom lañ am di ko foye di dund ci loo xamante ni mën na ne ay caaxaan la kon mbokk yi nañu gën a góorgóorlu te gën a bàyyi xel buur bi subhanahu wa taala te gën a topp njàngaleem sunu mag ñu baax ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ay xadis yu bëree bëri yoo xam ne boroom xam-xam yi solu nañ ci nettali ni nga xam ne doomu aadama bi noonu la war a dundee ñu bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala te di ko sàbbaal te xam ne yàlla moom moo ñu sàkk ci moom la ñuy dellu ñu war a gën a góorgóorluwaat bu baax a baax kon mbokk yi lii moo doon seen émission da'watul haqq fii sunnati xayril xalqi seen mbokkum daara Sidil Muxtaar Jaañ ñi ngi nuyu ak di gërëm sunu sëriñ Jili Mbàkke Abdou Khadir di sunu bunt ci sëriñ Baara Xuraja waaye itam di nuyu mbooleem télé ñi nga xam ne ñu ngi seetaan nekk ci page YouTube bi ñu ngi gis commentaire yeeg lépp dina wax ne seen page YouTube bii di Fàttali TV na ngeen continuer di ko abonné te di ñu xaar ci suñuy émission ñi nga xam ne ñu ngi laaj émission xasida yi nañ ñu may dinañ ci dikk ndax dañoo tënku ci programme lu ci jot rek incha allah rabbi bu yàlla dogalee danañu ko andi ndax ñun nekkiwuñ fi lu dul liggéeyal diine te itam li ñu wax ñun mooy diine mooy suñu yitte kon war nañ cee mën a bay suñu waar ba mu jeex ñu ngi sant bu baax tey gërëm di gërëm suñu caméraman Abdou Akim Mbuub image yu rafet yi ngeen di gis nii ñu koy defar lépp mooma mën naa ne li société bi bu taxawee moom la parce que lu am rek moom moo koy def moom mooy ñun dañuy ñëw rek tooge nu ñu neexee waxtaan daal di jóg dem moom mu jël dem bu demee sonn ci lay fanaan di defar di monde kon ngeen ñaanal ko entreprise bi dem ba nekk mu am ay employé yu bëree bëri yoo xam ne ñëpp dañuy ñëw lal ci seen ginnaaw moom mu nekk seen jiit yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu فوق